waaw mbooloo mi asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar beneen yoon di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di tuub bu baax tey jéggalu di leen fàttali leen rek tey la altine gannaaw ba ñu jugee ci événement ba la ñu génn ba taxoon mënuñoo ànd ak yéen ci wuppa wi dellusiwaat nañu ci jàmm ngir fas yéene rek xuusaat ak yéen ci seen jaar-jaaru fàttaliku démb caxleeb ak lenn ci mbindeef yi du ñàkk dinañu ñëw ak yéen tey ci waxtaan ci lu jëm ci lenn ci njanaaw yi ak dundinu mbëtt tey ci loolu lañ fas yéene ànd ak yéen kon kan mooy mbëtt ci kaw nit ñi xam ne mook bar ndax yàlla lim def ñaar la koy def moo tax soo ne mbëtt ne bar am ci sax léebu wolof woo xam ne daf ko fa jaarale ne ku fóotal mbëtt roccil bar noonu la ko ñenn ñuy waxee waaye ci tëgginu baati wolof baat bi dafa yàqu ndax du ñàkk kuy laaj na mbëtt nuñ koy fóotalee ak bar nan lañ koy roccilee muy laaj bu am solo ci ñenn ñi koy war a laaj kon noonu la ñenn ñi déggee waaye wuute na ak léeb bi lan la olof di wax ku foofal mbëtt roccil bar ku foofal mbëtt roccil bar loolu mooy baat bi lan mooy foof su ko defee gannaaw ba ñu santaate yàlla beneen yoon dañuy fas yéene rek njëkk ak yéen ci dundinu mbëtt nag buñ ko waxee mbindeef la moo xam ne gannaaw ba suñu borom lu mu bind ñaar la ci def mu xaw a niroog bar lool waaye ñu wuutee ci melokaan waaye wuute ci dundin ndax bi yàlla daf ko bind mu man géej mu man ndox man jéeri muy bar waaye mbëtt yàlla daf ko bind mu man jéeri kese mënut ndox ñu bari di laam-laamee ndax day yéeg wala du yéeg waaye day yéeg donte suuf la gën di dox moom mbëtt bokkit ci mbindeefi yàlla yi nga xam ne moom mën nañoo wax ne bokk na ci mbindeef yi gën a ñàkk xel du ñàkk daañ ci indi leeral lu tax ñu wax ko loolu yëpp danañ ci ñëw ci ay leeral kon ku foofal mbëtt roccil bar mbëtt suñ ko jàppaan ba rendi ko dañ ko daan teg ci safara ba yëg ne yaram bi fudd na ñu xoos ko xoos boobu ñu koy def mooy foof su fekkee ne nag ci yaramu bar la moom dees koy rocc doo ko mën a def noonu te niroo ci bind wuute ci doxalin kon olof daf ne ku foofal mbëtt roccil bar li gën a neex ciw làkk nag mooy nit ku nga xam ne li ngay létt danga koy mën a firi ndax tënki magi démb mooy faral di ëmb jëfi ndawi tey kon ñi daan yàq baat bi nañ xam ne tëgginu baat bi jaarul foofu ku foofal mbëtt roccil bar mooy baat bi ndeysaan ay atam yegg na ci dund ci 6 téeméeri at moom mbëtt lu tax mooy day maaw lan mooy maaw ci wolof suñ ko bëggee niral daanaka woor lay doon ca moom comme ni ko tan di defee waaye bokkuñu defin wax nañ ci biir wax ji na mbëtt bokk na ci mbindeef yi gën a ñàkk xel ndax moom tey boo ko doon rëbb bam njëkk laa gis day gëmmam boobu day jàpp ne fekk gisul la yow doo ko gis
suy dugg ci mpax sax ci bopp bi duggee ak tànki kanami rek foog na ne lépp dem na li ci des garaawatut kon baram xel du doxe noonu. kon kan mooy mbëtt dafa am woyu am solo woo xam ne Youssou Ndour mu ngi ko ci karambaasu ndax am na bés ñu ngi leen doon leeralal liixu karambaasu ak gaaruwaale duñu benn. ci niral gaaruwaale da ngay wax lenni ka ngay wax exemple niral xam naa ne de sa mbub mi ni mu rafetee su ko sa xol bi boole woon ak rafet loolu gaaruwaale la. suñu delloo tuuti tànk gannaaw ci jaar-jaari kumba mi am ndey ak mi ko amutoon ndeysaan bu ngeen bàyyee xel bi buur ne dafa bëgg a takk soxna soo xam ne dana taaru jekk lool benn cëram du manqué day mën a fecc mën a taasu. su ngeen bàyyee xel kumba mi am ndey yaayam daf ko àbbali woon ay yére ki takkaay solal ko waaye it fekk moom mi nga xam ne amul ndey ndax baram yaaju baax ku ko rawal buumi gàcce yow sa bopp te palaatam gàcce da koy tiim waaye du ko dal mukk. demoon na ci am lëm ba yàlla dugal loxo bi mu doonu burus mu laxasaat ko ñëw toog booba géew dañu ko daan xàll feccikat bi daa am ku ko daan dugal géew bi am na ci loxo kum daan nekk. ndeysaan bi mu duggee ba dugal kumba mi am ndey ñu seet mag ñi nañ lañ daan wéye ak ndaw yi tey nu ñuy wéye. bi mu duggee lim njëkk a taasu mooy gaaruwalle soo ñibbee gaaraatu. dégg nga wax ji ci wolof gaar mooy ku sol ay yére yu xotteeku wut pusa di ko ñaw benn nga def ko sa kaw wala nga def ko ba noppi sol ko. ndeysaan comme kumba mi amul ndey yére yim sol noonu la demee daf ko gaar kon wax ji laal na ko kon mu ngi gaaruwaale. bi ñu feccee ba mu des ko moom su ngeen bàyyee xel bi buur ne kii xanaa bokkut ci ñu ne kuuñ la ndax jàpp nañ ab cëram dafa sikk mu ne na jaar fi ay moromam jaar. bi mu duggee moom it bi mu feccee bay def daf ne bañ àbba ma cib gaar joo lu fi waay wàllee si na ko maye seet. tontu na waaye ñi ne ci géew bi ñu bari xamuñ li mu wax waaye ki yeyoon yàbbi xam na ne ci moom la ne ndax kee def na gaar wàlle soo ñibbee gaaraatu moom mu ne bañ àbba ma cib gaar joo lu ci waay wàllee si na ko maye seet kon xam na ne kii lim sol moomut ko te moom bañ àbba tax mu sol li mu am toog kon tontuwante nañ ci léebu. kon dafay faral di dugg ci pàcc wi. kan mooy mbëtt. Youssou Ndour nee na Famara rëbbukat la woon daa am bés mu xàllu yoon di taxaw di seet fan lay jaar far seen mbëtt ma seen kokorong daal di fay dem tànk bopp ba nëbb na li ci des yépp di feeñ. dégg nga nam ko woyee mu ne kon mbëtt daal amul xel kon nit la yàlla may xel kon ñàkk xelu mbëtt day feeñ ba foofu. ba tey mbokki mbëtt di mbindeef moo xam ne yàlla may na ko kàttanal bëñ ak kàttanal bopp lu tax ak dundam mën a gën a mën a wér maawu gi muy def ndax docteur yi gën a xereñ ci wàllum faj gëm nañ ne woor dafa am lu muy def ci jëmm ci yenn ci saafara ay jàngoroom te mbëtt diirub noor bi yépp du ko lekk day maawu dundee ngelaw waaye su ko naree def nan lay def dina fexe ba amu mbott moom lay wan mu toog ci biiram ndax mbottu du gaaw a rees moo koy dimbale ci ak mawom tan day suqeeku ba doonaat ndaw donte ñoom ñaar ñoo ñëpp dañuy maawu mbokki mbëtt ay bëtam
boo ko lakkee ba mu doon doom di ko tusngaloo sa bët yomb na mu gis or loolu xam naa gaskatu jamaa yi ñoo ciy gën a am soxla mu doon mbindeef mu yàlla may kàttanit ci wàllum we ndax mbëtt su jàppee ci ay we bàyyi du ko gaaw a yomb bu duggee ci mpax nga koy xëcc sax ba genn gi dagg weyi lay jàppe ñenn ñi dañoo foog ne aw ndongom lay kal waaye ñu seet pax mbëtt mën nga koo dàq ba mu dugg ci pax mu moomut kon xel mën naa nangu ne programme wutoon pax ma ba man caa def fu mu làkk ndogam ay weyam ñooy jàpp ndax we dafa am solo ci doomu aadama te bépp doomu aadama joo gis soldaari yaram yi ay ferñeentam ci ay weyam lañuy fanaan guddi moo tax mag ñi daan bañ ku dagg wee guddi ndax soo koy dagg guddi mën nga caa lor lu bari bam jural a feebar sa bopp ubbeeku ngay tam ku doonul dara kon mbëtt yàlla may na ko kàttanal we aw yàppam nag bu nawet xasee ba juddu ba bët sebbi fexe ba am mbëtt lekk ko yaag sak njaboot dana musal xale ci feebar yu bari ci nawet bi mag ñi daawuñ ko kafe moom mbëtt ay atama nga ca xeeñam ya xeeñ gi ñi xam mbëtt xam nañ ne ñaare suñ ko reyaan ci xeeñ gi lañuy toggee aw resam ak lenn ci aw ndawalam li ci woyof secret biñ xam ci xeeñ wi it du ñàkk ñu maye ci tuuti bépp jigéen boo xam ne suy ànd ak bërëm këram di sëy dafay metti ci moom torop su ko mix ak lem jaxasee ak lem di ko naan di ko faral di laal ci awra wa loolu dina dañ dina ànd ak jëkkër ji te awra wi dootul waw ñu baal ma ci baat yi mbokk yi mbëtt yàlla may na ko boo ko rendi woon ba yëg na deena te bopp baa ngi taq ci yaram wi boo soree mu dem mbëtt yàlla may na ko loolu mbokk yi mbëtt bu ci nekk cëru góor ak cëru jigéen la am terewul dañuy sëyante bu ëpp morom sëy ko waaye bu ci ne mën naa sëy boppam su demee ba toll ci yenni at yi moom mën naa sëyal boppam ëmb ay neni boppam nenal ko boppam moom mbëtt lay def lool ndax awrawu góor ak wu jigéen bu ci ne am na ko ñi xam mbëtt xam nañ ne fu ci ne am na foo xam ne boo ko bësee di nga gis awrawu jigéen wi am na boo xam ne boo ko bësee di nga gis awrawu góor yi mbëtt noonu la ko yàlla bindee mu tolloog ci làkku wolof la muy wax nguunu ngaana su ko defee mbokk yi kooku moom mooy mbëtt aw daram lañuy foote tama te bu ñu defee gëstu ci géwél yi nga xam ne ñooy bokk tama nangu nañ ne ab deram moom lañuy foote tama te galang bi su moyee am na fu muy dal ndënd mi toj mu doon rab bu am kàttan ndax su màttee caaxaan génnewu ko kon fonk na bëñ ndax bëñ dafa bokk ci li nga xam ne dafa bokk ci dundug doomu aadama surtout góor ndax nit ki su ay bëñam surtout yi kaw yi su lu ci bari dañee rek ngóoraam dafay daal di manqué kon kooku mooy mbëtt ay noppam amul takkandeer waaye ku ko neexle la moom mbëtt ba tey su ko defee kooku moom mooy mbëtt bokk na ci mala yi yàlla bind mu am bànneex lool ba mu doy moo tax secret boobu ñu wax ci ku ci taas ci barkeem rek yàlla mën naa dogal sëy bi dootu doon jafe-jafe ndax mbëtt mooy ki am bànneex ba mën koo jox boppam kon loolu bokk na ci liñ mën a feeñal ci moom mbëtt dundam wax nañ leen ko ci juróomi téeméeri at ci la toll te at yaa nga ca xeeñ ya lu ci bari rek noonu lay tëddee doon it malawu baram xam-xam yi bëgg ndax dafa am yeneen i mbir yoo xam ne dafa làmboo ci biiram moom mbëtt kon ci gàttal dañuy yemagum foofu ci mbëtt